xaar moom la waa bitim réew yëpp di xaar mooy ndax Ayib Daffé comme tey dafa décidé woon ne day ñëw ci turu ki nga xam ne moo ko fi yebal di Ousmane Sonko ni ko comme léegi Sénat miy jiite élection yi di organiser élection yi nee na nan ma jox samay fiche Ousmane Sonko ni ko demal nga déposer encore lettre bi ma la joxoon te la ko doon gàntal bii yoon yaakaar nañ ni administration bi dina doxal li nga xam moom la yoon wax kon loolu nag ñun bi ñu ko yëgee ñun waa LACOS mooy leader allié du candidat Ousmane Sonko nga xam ne Maimouna Bousso mi ngi fii ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk plateforme bi yëpp damay bañ a lim di fàtte ñenn ñi ñu ñëw tey kon pour accompagner Ayib Daffé ànd ak moom ci li nga xam ne moom la ñëw pour teewal Ousmane Sonko comme ni ko candidat yëpp amee bi ñu defee loolu nag ñu gis ni bi ñu yegsee première jafe-jafe bi ñu seetlu mooy bi ñu yegsee capitaine bi ñu fekk dañu dafa jot ay instructions yoo xam ne dañ ne kon nañ xaar bala ñuy xool ndax Ayib Daffé day dugg wala du dugg bi ñu xaaree ab diir lu toll ci fukki waxtu ak juróom ci la ñu ñëw daan ne Ayib Daffé na ñëw bu ko defee ñu recevoir ko waaye buy dugg du àndaale ak huissier bi loolu mooy première jafe-jafe bi ñu constaté parce que huissier moom acteur de la justice la kenn amul droit ab huissier ñëw ci biir administration ni day dugg ci kër wala day dugg ci benn bâtiment administratif ñu ne ko doo fi dugg kon huissier bi dugaluñ ko dafa xaar Ayib Daffé ci buntu bi bu génnee mu wax ko li nga xam moom lañ ko wax mu doog a def constat kooku mooy première jafe-jafe bi Ayib Daffé génnee nag li mu wax leer na nee na le directeur des opérations électorales mooy ki nga xam ni lépp luy yëngatu ci mbirum élection yi moom itam moo ànd ak le directeur général des élections moom moo ko recevoir bi mu ko recevoir li mu wax dani ko ñun communiqué bi ñu defoon nga xam ne ñoom def nañ ñaari communiqué yoo xam sax dañoo wuroo parce que ñaari communiqué yi boo ci liir ak li muy wax ak la beneen bay wax sa bokkul defoon nañ communiqué ñoom waa DG le 20 defaat nañ communiqué le 30 ñu ne ñoom ci seen i communiqué lañ sukkandiku ba mënuñoo jël fiche de parrainage di ko jébbal mandataire Ousmane Sonko léegi nag loolu ñun jàngat biñ ci war a am ñun sénégalais yi mooy président Macky Sall dafa décider ne Ousmane Sonko di candidat comme tous les autres candidats mu taxaw moom Macky Sall yoon ni Ousmane Sonko am na droit jël ay fiche de parrainage am pour dem parrainer ji comme ñëpp te lii ñuy teg Ousmane Sonko mosuñu koo teg benn sénégalais moom Macky Sall mu ne day taxaw jaay doole ne waa des élections bu leen jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am kon loolu li nga ciy jàngate mooy ñoom dañ ne woon Ousmane Sonko dañ koo génne woon ci fichier électoral bi ndax dafa am décision de justice léegi ñu ne décision de justice moo ko génne woon ci fichier électoral bi décision de justice bi lan la woon mooy ci coowal Adji Sarr bi mu fekkewuloon ñu ne ñaari ati kaso yan ko fa daan moo tax ñu génne ko ci fichier bi alors que juge bi musta wax ne génne leen Ousmane Sonko waa léegi ñoom bu dee dañoo génne Ousmane Sonko ci fichier électoral bi ndax dañ koo daan ñaari ati kaso yu mu war a tëdd te ñoom ñu dem jàpp ko te loi bi ni boo ko see jàpp da nga koy attewaat nanguñ koo atte muy première njombe mais beneen bi mooy ñu ne léegi dañ koo génn ci fichier électoral bi ndax dañ koo daan ñaari ati kaso donc juge moo décidé waa ab juge décidé wat ca Ziguinchor tribunal d'instance de Ziguinchor non seulement dafa atte mais moom sax dafa gën a leeral mbir mi parce que ni na ngeen neenal radiation Ousmane Sonko ba na ngeen ko dugalaat ci biir fichier électoral malgré loolu waa DG daan na ñoom du ñu def loolu parce que dañoo def recours loolu moo doon seen premier argument DG moo doon que état Sénégal day waaj a def recours waxul woon sax ca laa waxee woon ni cendee la na respecté sénégalais yi parce que le directeur général des élections bu état buy waaj a def recours lu ci yoonam même bu état defee recours bi du ajandi la juge ba décidé ca Ziguinchor kon ñu bañ booba ni duñ ko dugal ni ñoom état day waaj a def recours moo tax mun ñu koo dugalaat tey ñu gis ni tey Sénat mi nga xam ne moo yore élection yi dafa jot requête avocat Ousmane Sonko yi mu ni léegi comme jot na requête bi da koy nan ko jox temps mu atte mu jël temps ñoom 12 yëpp toog réunion xool xam ne Ousmane Sonko dañ koy jaay doole mu ni léegi na DG jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am mais malgré ça le directeur général des élections Thiendé la taxaw ne loolu du ko def ànd ak ay directeurs yi nga xam ñoo ànd ak moom loolu lañ ciy jàngate ñun mooy kon nous sommes dans une situation de voie de fait mooy jaay doole président Macky Sall day jaay doole taxaw ne Ousmane Sonko du fi nekk candidat parce que bu demee nekk candidat day gagné loolu leer na ñëpp maanaam sénégalais yëpp la leer yi nekk fii ak yi nekk bitim réew
que Ousmane Sonko moom la Sénégalais yi bëgg a dénk seen